mais kaso la jógee 1 an. kaso nga jóge jaaroo sa kër dem campagne ñëw nekk président. jubal jubanti Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Jadine mooy madame Jadine mooy Jadine lii na ko ñëpp xam. en tout cas célibataire yi wax dëgg yàlla war ngeen génn ci li ngeen nekk ndax réewum Diomaye jom képp mooy fay. tey nag boo la ma gisee ma toogee nii ngeen xam ni à événement spécial toogaay spécial sunu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def première sortie officielle am foofu ca Mauritanie. tey nag président mu ngi foofu ca Gambia. waaye nag balaa loolu président demoon na ci kër kilifa diine yi lu ci mel ni Touba ak Tiwaawan dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. logique pour logique. logique pour logique. tey nag moom ni ngeen ko gisee non seulement damay ànd ak tonton Bouba Ndour waaye aussi ak madame Jadine. maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Jadine TV. tey nag man maay def vidéo bi indil leen waxtaan bu spécial pour wan leen beneen facette ci Jadine TV. waaye balaa loolu Jadine am nga suñu mbokk patriote boo doon wax ci sa vidéo yi passé te mu amoon ay gaañu ci manifestation yi passé internet yi soxla woon nañu nga gën ci yaatal. donc ci sama vidéo bi mujj maa ngi leen doon wax waxu kii di Ahma Ngom di sunu benn frère bu ñu dooroon bal ci bopp far nag yàlla def ñàkkul bakkanam waaye jëlee na ci ay jafe-jafe yu doy waar fii ñu toll nii mu soxla ndimbal lool sax ma ni ko nag man moom j'en fais mon combat personnel ba tax na saa yu may defati vidéo dinaa ko fàttali patriote yi képp ku ko mën a dimbali te yàlla tax mu jàpp ci ndax sikk amul ni ku jël balu fetal ne la ko téel ci bopp kooku daa bëgg nga faatu waaye nag bakken yàllaa ko yor boo ci faatuwul nag ay jafe-jafe teelaat dund waaye dinañ ci ñëwaat incha allahu rabbi. ginnaaw loolu gis nañu ni suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na ci kër kilifa diine yi moo xam bu Touba wala bu Tiwaawan waaye nag manipulation comme mënul ñàkk déggoon na ni ay jamono ñu daan wax naan Sonko su faloo benn xew-xew ci wàllum diine dootul am maanaam gàmm wala màggal. Bassirou Diomaye waxoon nañ ñu salafiste la moo tax demam bi indi coow gàcceel nag ñu bari loolu nag Sénégal yeewu na ci ba tax na sax waruñoo tardeel. parce que c'est pas important xam nga tax c'est pas important on a mis dañu def pression président Diomaye Faye boo xam ne c'est inutile. pourquoi mu inutile mooy que muy sénégalais ngay sénégalais muy jullit ngay jullit mu dem waat nekk kii. en une semaine nga bëgg ko paraxi jëlee ko fii di yóbbu ko. parce que on lui a mis la pression. on lui a mis la pression. lii la Bouba Ndour wax ndax dëgg la balaa sax muy falu comme ni ma ko waxee sànq rek du nekk dégg nañ ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala Ousmane Sonko tey mu mel ni loolu lépp amul. Jadine noo gisee doxal yi njëkk yi président Bassirou Diomaye Faye def moo xam si kër kilifa diine yi wala sax gis nañ ko demul France wala États-Unis waaye dafa njëkkee ci dëkkandoo yi Mauritanie ak Gambie. président Diomaye comme promis dafa indi li ñu naan rupture xam nga kii wax mënul bokk ak kii jëf ñu séntu la ci gàllu xaj amul solo li am solo mooy buñ la ci fekk ngay dank ceeb di feesal deeq président Diomaye nag acte yi mu njëkk a def dafa dal xel dem na fa mu war a dem def na li ko war ñi daan wax xanaa tey noppi nañ waaye nag du tax pression bi wàññeeku ndax yàqkat yi duñu dellu ginnaaw. pourquoi ñu koy teg pression. xam na li mu war a def da koy def mais président de la république la mu ñëw war a toog dama naan gars yi mais moom jàmbaar la mais kaso la jóge 1 an. kaso nga jóge jaaroo sa kër dem campagne ñëw nekk président. tu boo demee kaso 1 an mais psychologiquement mais maa ko mag mais jàmbaar la. ni ko Bouba Ndour waxee président Diomaye jàmbaar la ma ni ko président Bassirou Diomaye jàmbaar Faye jàmbaar dëggangoo lii lu musul am ci Sénégal ñu ni kon guléet waaye may leen ma tuuti ma bàyyi Jadine mu sant leen gërëm leen yéen ñiy seetaan ku ci mel ni Aïdara bu Sonko moom abonné na depuis bi mu découvrir chaîne bi histoire sax la fi am def leen ni moom boo dee kuy door a agsi ci chaîne bi abonné te nga bindal ma ci commentaire yi Jadine bees laa ci laa bokk. Ami Diouf yàgg naa abonné ci la bokk. Jaja Samb moom ci anciens yi la bokk.
ndax depuis 17 000 abonnés quand même ça veut dire que moo ngi fii depuis au moins 1 an kon bu dee yàgg nga ma seetaan te abonné go abonneel gaaw ndax yàlla nga mën a bokk ci 100 000 premiers abonnés yi Jaja maa ngi lay jaajëfal Fatou Gueye moom du raté samay vidéo maa ngi lay nuyu di la ziar yàlla na nga yàgg jariñu ci Jadine TV Rokhaya Agne pourtant sa tur Agne moo ci nekk wala li nga sant Ndiaye moo tax nga bind Agne ngir sa xel dal that is the question vraiment Ndiaye nu Sénégal yi ñoo xorom rek fu leen neex la ñuy fëlee Insa Diop borom sant bu neex bi moom sama doomu baay la yàgg bawul dara frère yaa ngi ci biir xar jatandooy sa tur bu feeñul benn tur du feeñ maa ngi lay nuyu di la jaajëfal Ibrahima lay ci la bokk def leen ni moom maa ngi lay nuyu di la ziar Ngalla Mbay di bun xataab bi mu bokkee yàgg na ci ancien yi la nee na nag su ma ko tuddul mu débokkaat wallaay Azim Ngalla yow mi yaa xorom rek débokk de farañ sa njaayan la waaye nag bëgg naa ci yow bu kenn débokke bokk leen nii ñëpp ku bokkul woon nag boobu ba tey bokkal gaaw ndax ñu ànd dem ci 100 000 abonnés yi Tafa chauffeur camion la foofu ca USA waaw mais yow Tafa ndax di nga am temps seetaan vidéo yëpp wala Jadine rek ngay topp ci tali USA yi that is the question ni ko Bouba Ndour waxee nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàmbaar la ba tax na madame nee na président Bassirou Diomaye jàmbaar Faye kaso neexul de at nga fa jóg nga jékki-jékki ñëw def campagne nga jékki-jékki ñu ne la yaay président de la république mais c'est énorme mais ñun comme sénégalais ñu commencé na yow moom xaaral ñu koy xaar pourquoi. loolu dafa mel ni ñu bokk nekk ci gaal ñu nekk diggu géej am capitaine bu bees am ay dof yu nekk ci gaal gi di ñaan gaal gi suux ndax ñoom ñu mën a rey capitaine amul sens en fait il faut vraiment être bête na ma bête yi baal. loolu dafa mel ni mënul ñàkk ci askan neexul sax comprendre. mais am na ñu bëgg mu échec lii moo tax ñu bëgg yàq deram bu mas leen waaye loolu du tax ñu am gàcce wala kersa duñu dellu ginnaaw ci jéem ko jaxase ak askan wi dañu xamul ni nag Sénégal ñëpp yeewu na. am na par exemple am na tarixa yoo xam ne demagul foofu. léegi ñooñu question bi ma leen di posé der question bi ma lay posé mooy ñooñu est-ce que dañu naan ñëwagu fi pourquoi ñëwagu fi te ñooñu ñëpp ay sénégalais lañ. te ku nekk sa tarixa moom nga nekk. c'est pas important li am important mooy que moom sénégalais la ñun sénégalais lañ. li mu war a def nan ni ma mën a jëlee dem jàmmalaay. oui waaw war a ma dem Tivaouane war a ma dem moom noonu la ko mën a et je pense que intention boobu musu fa jóge mais ñun ñoo bëgg des fois di jaxase affaire yi. teg pression nit pour jéem ko tiiñal. c'est un président de la république dafa 10. 10 la xam nga 10 donc doon lii au moins 10 jours c'est mais moom de gis nga gëmu ko gëmul affaire bi mu dem ñu ne oh sama yaram daw na maa ngi bëgg a jooy comme si c'est un chinois qui est allé voir le khalife général sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér wala sëñ Babacar Sy Mansour sénégalais la comme ñun bu dëkk ñëw fii ay waajuram mu wóor na ma ni ay taalibe lañu donc y a quoi d'extraordinaire pourquoi on en fait même pas ñu na un débat aller à Touba kañ la nekk débat ñun sénégalais yi du ñëpp nag au contraire c'est une minorité insignifiante ñooy jéem a jaxase affaire yi teg ko pression ngir mën koo tiiñal am na loo xam ni soxor képp la ak gëm di yàlla. wax dëgg warul doon débat ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem Touba wala Tivaouane normal la waaye ñi mu jommal mooy ñi ni woon salafiste la gëmul diine ni ko Touba di dundee mu mel ni sax Touba dafa am diine boppam ñooñu képp ñoo fi nekk ba tey di débat mel ni lu bette la alors que lu normal la. Sénégalais bu ne muy ki nga xam ne ci jàngu bi la bokk sax mën a dem Touba. est-ce que président Diomaye Faye demagum na si dafa ndànk est-ce que demagum na ci jàngu bi. gisaguma ko de. est-ce que dem na ci jàngu bi léegi ñi nekk ci jàngu bi ñoom ban question lañ nekk di poser on n'est pas tous des Sénégalais. arrêtons ce truc là. il faut que ñu waxante dëgg nañu bàyyi di jiitu paaka ci mbaram te rafet njort bàyyi affaire bi mu dem naturellement. ñii suñu kilifa lañ il est aussi sénégalais sinon du ñu jël 18 millions et quelques des sénégalais jël ci kenn moom ñu tànn ko. li ma leer man mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ko war dina ko def dafa dul Superman wala Flash moo tax mënul defandoo lépp ci benn bés président la du machine waaye bu defandoo woon lépp sax ci benn bés ni malaaka di ngeen dégg ku ñëw ne demul ci sàmmkat yi kii ne demul ci baykat yi kii ne waroon na dem géej kii ne lii kii ne lee waaye ñooñu ñëpp nag bëgg jaxase xel yi képp ni ma ko waxee minorité bu insignifiante lañu buñ leen buuboon génnee réew mi sax du ñu wàññi dara. kooku bu nekkul woon Sénégal comme ñu duñ ko tànn mais n'essayons pas quand même jël xar bi yokk ci kanam indi coow kii naan gis nga maintenant lii noonu lii la ñu xam mel ni moom dafa mës a am intention bañ fa dem mës na leen du ma fa dem
bi mu demee lu mu wax par rapport ak politique ni mu demee ak xat-xatu kii bi. xalif général des Mourides sëñ Mountakha yàgg yàlla na fi yàgg te wér. interdit woon ko politique bi Touba. waaw wala déet. loolu yëpp c'est ay barrières la maintenant tu es président de la République de tous les Sénégalais mais dem fa c'est tout à fait normal et c'est pas un débat. en faire un débat day indi benn affaire boo xam ne day naxasal xel yi te il faut nga rafet njot parce que encore une fois c'est le président de tous les Sénégalais. nañ ko jàppee noonu. ok c'est le président de tous les Sénégalais. sauf Satan yi. les rambaaj et les waaba jiiba. su ma nee waaba jiiba xel yu bari dinañ dem ci ku mel ni Suzanne. même bu ma leen fa yóbbuwul. mais bref ndax kii du sujet. dafa jot rek nag tey ñun Sénégal ñun ñii seetaan yenn chaînes yi. ñun ñi nga xam ni ku fës ñoo la feeñal. dafa jot ñu taxaw temb réclamer suñuy droit nañu chaîne YouTube yi respecté tey invité ñu mën a jëmale réew mi kanam. jëmale réew mi kanam nii la ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggee nii la ko askanu Sénégal bëggee yàgg na ko wax te muy dëgg sénégalais yi dañoo bëgg lu baax kon dëgg la ñu wane ko fexe ba chaîne yi di ñu invité ñu ko jar ndax ku la abal ay bëtam fa ka neex rek ngay xool. te chaîne YouTube yi ba ci Jadin TV mii tey ñun ñoo la abal suñuy bët kon wareef la nga wàññi lu ñu bëgg gis muy lu baax sénégalais yi majorité bi muy ñu ci ëpp ay bëtu gar mi lañu yor ñu ci bari duñu dem di seetaani yenn nit yi waaye wax dëgg ku fekk nit ki ci chaîne am ñu ni waaw chaîne yi mag yi leen di invité nag dafa mel ni amuñu benn respect wala benn kersa ci ñi leen di seetaan. réewum Diomaye jom mooy fay jubal jubbanti muy neex muy naxari ñun askan bi dañoo war a jox cër bi ñu moom dootuñu nangu kenn di ñëw di foowee suñu xel yi surtout pas pour ay vues nga indi ay polémiques yu amul njariñ wala pire xaalis bi ñu mën a am ci internet mu jaral leen yàq suñu askan dafa jot ñun Sénégal ñu ni doy na dafa même benn à bon entendeur bu dëgër quoi à bon entendeur salaam